mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Assirou.net mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Assirou Global Média ak mbokk yi ñuy bàyyi xel ci téeméer ak ñeent yu tombal dara. bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah mbokk yi ñu bàyyi xel ci Assirou.net mbokk yi ñuy bàyyi xel ci rajo bi 104.0 téeméer ak ñeent yu tombal dara xam ngeen ne jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi fii ci kanam xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di Serigne Abdou Koumba Souna Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu Mbacké te ànd ak wér. amiin ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye mu boole ñu ak ki nga xam ne moo yor kàddoom di Serigne Dame Sall Serigne Dame ñu ngi lay nuyu baax di la jaal li nga xam ne ñoo ko bokk muy kilifa gu baax gi nga xam ne moo bàyyi ko di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bu bëggoon ay kaddu yu jaal ak ay kaddu yu ziar ak ay kaddu yu ndénkaan yoo xam ne da nga ñu ko baaxee ci jëmm ji nga xamante ne tey moo toogee jotaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Serigne Abdou Mbacké ñu koy wax Serigne Abdou Koumba Souna. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dellu ci la alquran waxan rek nga xam ne wax na ne bépp moo xam ne natt naa leen ci ay bakkan wala ma nattu leen ci alal wa basiri sabirin na ngeen muñ wax ne xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon ñu ngi jaale mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp ci ndigalu sëñ bi Serigne Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo fi jógee di xalifab Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul di xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla jeexal ak dundam yàlla na yàlla yokk leen te tax ci barkeem sëñ Abdoulahi mii nga xam ne nag moo gën a siiw ci sëriñ Abdou Koumba Souna nekkan fële ca daara ja moom mi nga xam ne moom la yàlla dogal tey mu mag fi ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk ki nga xam ne moo fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom la ñu nekk fii jàkkaarloo moom mu nekk koo xam ne tey jii moom la yàlla dogal muy xalifa buy mbind wuutu magam ju tedd ji sëñ Sidil Mokhtar ñu koy ñaanal yàlla na yàgg tooge jataay bi te ànd ak wér ba lépp loo xam ne sëriñ Sidil Mokhtar tàmbale woon na ko ci liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu àggale ko ba naan liggéey boppam ànd koog taalib yëpp ak julli yëpp di leen xamal ne sëñ Abdoulahi mii jaamukatub yàlla la boo xam ne tur wi nga xam ne moom la ko way juróom duppee di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara duppee ko magam ju baax jooju di sëñ Abdoulahi borom dër bi jikkoy sëñ Abdoulahi borom dër bi rek la yor di sëñ Abdoulahi borom dër defan dem sañ ci Daaru Rahman nekk foofa wéetal yàlla di jaamu yàlla di dunde aw ñaqam moom turandoom wiit di sëñ Abdoulahi si sëñ Abdou Koumba Souna noonu la def dem fee ca daara ja ca weti xombal booy dem kees di nga ko romb nekk foofa moom it di jaamu yàlla di liggéeyal maamam rasul sëñ Touba Khadim Rasoul sallallahu alayhi wa sallam loolee nag ci la nekk ba tey jii yàlla ñëw ak ab dogalam mujj fi tey ci leeri Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu koy ñaanal yàlla na yàgg a toggee jataay bi te ànd ak wér ànd koog taalibe yëpp di ñaan it lépp loo xam ne magam ju baax ji fi jóge di sëñ Sidil Mokhtar commencé woon na ko ci liggéey mu àggale ko ba commencé waat liggéey boppam ànd koog jullit ñeeg taalibe yëpp mi ngi jaale nag sëñ Sidil Mokhtar mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp commencé ko ci Serigne Mbaye Mansour mi nga xam ne mooy xalifa njabootug maam Sidi Hadji Malick Serigne Abdoulaye Thiaw mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootug maam Limamou Laye Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootug ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Niass di jaale it Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi nga xam ne moo nekk ci njabootug maam Amary Ndak di jaare Thierno Bassirou Tall mi nga xam ne moo nekk tey ci bopp njabootug Cheikh Omar Foutiyou Tall ak mboolem xalifa généraux yi ci réew mi yëpp di ko jaal jullit ñëpp ndax sëñ Sidil Mokhtar mi fi jógee kat kilifa jullit ñëpp la woon ku sagaloon jullit ñëpp la ko jullit ñëpp booloo ñoroon nga xam ne aaya bi suñ borom subhanahu wa taala wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an yéen jullit ñëpp na ngeen nekk benn lu ko ñoroon la lu mu doon dund la waaye yàlla dogal na it mu sonn ci ba yàlla may ko ci ndam ba innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ci sunu borom subhanahu wa taala wax yàlla dimbali na ko ba mu am ci ndam ba jullit ñëpp booloo woo ci kanamam di ànd di wareendoo di koorandoo di tëbaskeenoo di julliñoo ndam loolu yàlla may na ko sëñ Sidil Mokhtar waaye rakam ju tedd ji mu fi bàyyi yàlla na continuer ndam loolu ànd ko jullit ñëpp ndax fa sëñ Sidil Mokhtar tegen tànkam rek fa lay teg tànkam xaritam la woon rakkam la woon ku mu wóolu woon la ku mu nawoon la ku mu doy la woon koo xam ne képp koo xam ne mas ngaa ñëw siyaar sëñ Sidil Mokhtar wax na leen na nga dem wóolu la leen teg sëñ Abdoulahi mi nga xam ne jaamukatub yàlla la soxlawut ci àddina dara nitu yàlla kese la koo xam ne yàlla kese ko ñor kon lii mu am tey jii firndeel na ne am na ndam ci liggéey bu mu doon liggéeyal yàlla ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne doom daara xur la waaye xur wu yàlla nekk la boo fa nekkee saxal fa yàlla fu borom tund nekk di la fekk moom nag xur wa mu nekkoon muy daara jee doon jaamu yàlla tey jii yàlla fekk na ko fa ba képp ku doon borom tund tey jii fekk ngeen ko ñu koy ñaanal xalifa gi mu toogee muy xalifa guy mën yàlla nekk waaw li mu wéetan di jaamu yàlla boo xam ne dafa féete woo ca toolee di bay di dunde di jaamu yàlla soxlawut lenn ci dugg ci àddina fii magam nekkee daf leen a doyloo wóolu leen su amee addiyam ñëw siyaar leen delluwaat ca daara ji sax ci jàng ak jàngale waaye yar taalibe yi teg leen ci siraatul mustaqim loolu moo dëgg dundam soxlawut dara ci àddina
soxlawut lenn lu jaamu yàlla ak liggéeyal maam sëñ Touba ci loolu la nekk ba tey jii nag mënta ñàkk ndax tey jii moo fi des ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara foog mu ñëw toogee jataay bi di xalifa guy mbind di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñuy ñaan yàlla yàggal ko wéral ko yéen ñi nga xam ne it yéenay site bi nga xam ne yéen a ko jël si muy Assirou comme ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla barkeel liggéey bi yàggal leen fi ngeen yàgg ci li nga xam ne mooy tasaare xibaar yi yàlla may leen ci ndam ngeen siiw ba fépp fu télévision àggan wala rajo ngeen àgg fa ñu ngi leen sant baax a baax ci ndigalu sëñ bi nag a ngi nii ànd ak njabootam ak i rakkam ak ñëpp waaw kay soxna si ñu ngi siyaare ñëpp di balu xàq ñëpp di bal xàq ñëpp di ñaan suñu borom defal nu tawféex ba ñu ànd ak sëñ bi liggéey bi ba lépp kawe rafet njort ci barkeb sëñ Touba. waaw kay jërëjëf.